fan yëpp sama jabar damay toog muy jokkoo ak benn waaye mu jaaxal ma loolu moo ko laajee naa ma sama cousin la te ñoom ñaar ay pël la ñuy làkk man dégguma pël. waaw xaw ma lu ñuy wax. ba tey ma déglu ay audioom day génn di sangu ji maa ko gën a yeewu fuuf bu génnee ma déglu ay audioom gis ay message am ak ay photo yu muy envoyé. photo la. am na benn photo boo xam ne moom dafa dëpp nii wane photo ndigg li takk ay fer photo ndigg li envoyé ko waa ji am photo boo xam ne dafa génne làmmiñ bi envoyé ko waa ji ma ne fii comme ay cousine amu fi parce que ñoom seen audio yi mënu ma xam lu ñuy wax parce que audio yi pulaar la ñuy làkk xaw ma lu ñuy wax léegi ba keroog ma dégg ci audio yi mu naan waa ji naan day ñëw Sénégal pour 10 jours te ba mu ñëw Sénégal pour 10 jours ma ni xaaral lii foog ma topp moom mu toog ne ma man de dama am gan bii ñëw mais 10 jours la fi war a def ma ne ko 10 jours gan bu lan mu ne ma gan bu jigéen ma ne ko jigéen mu ne ma waaw jigéen fu ma ko dalal laay wut ma ne ko bon mu ne ma waaw boobu man xam naa mu génn jël taxi guddi tàggu ma ne ma maa ngi dem sama kër yaay génn jël taxi ma jël taxi topp ci ginnaaw bu ñëw ba fii ba ci Maris ci auberge bi mu gaare dugg man ma gaare wàcc taxaw mu def fi ay 10 minutes génn ba mu génnee jëlaat taxi dem ma jëlaat taxi fekk ko kër ga ci ëllëg sa sax ba muy sangu ibi naa fekk ay vidéo yu mu vidéo ci kii bi nu mu tuddati ci studio bi envoyé ko waa ji xam naa ne kon réservation la doon. merci beaucoup réservation la doon wut léegi mu tàggu ma Mali ma ni ko waaw man tamit damay voyagé maa ngi nii dem tàggu la fan Mali ne ma dafay ànd ak benn copine ma ne ko amul benn problème dama laajoo ko gan gi gan gi nee na ma jigéen la ma ne ko gan gi nee naa ko sax gan gi yow noo koy def yow ndax ngay amee gan di ko fi bàyyi di dem Mali ne ma pourtant dara newu ci ma ne ko non dara ngi ci noo koy amee gan di ko fi bàyyi di dem Mali. te booba yow da nga koy dox ci maanaam mais xam nga ni gar gu góor. xam naa lépp Ndoye Bane xam naa lépp. parce que yàlla xam naa maa ko dàq dox damaa dox ba toog. léegi mu ne ma waaw amul problème man daal nii ma ne ko amul problème demal Mali damay dem pour sànkatu defar sama yaram ma ne ko demal. Ndoye Bane xeex nañ démb ma ak moom ci guddi. lu tax parce que dama ñëw fekk muy jokkonteeg waa ji ma dóor ko nangu téléphone bi woo waa ji ne ko bul woo ci sama jabar woo naa la première fois nag bul woo ci sama jabar ba ma la woowee première fois nag wax nga ma wax ju rafet ma bàyyi mu sedd parce que première fois ma ko woo mu ne ma man de xaw ma wax dëgg fa yàlla xaw ma baal ma olof la doon wax mu olof bu leer nañ ñu sax waa ji du Sénégal Mauritanie mu ne ma baal ma ak maa ngi jéggalu ma ne ko amul benn problème mais dem ma woo ko ne ko bàyyi di wax sama jabar téléphone mais ku dem bay dóor jabaram nga koy dégg ci téléphone nga war a xam ne ki jabaram lay dóor mu ne ma du sa jabar bàyyi ma xam laa la wax duul ma ne ko ok fait chier ma ne ko ok merci coupé ne kii nag man sax kii bu ma nit yebee kii moo tax mu yab ma mais yooyu yëpp ma am sama benn copain mu déwa ma ne ma wii ma dalal àndal ak dal yow ba comme yow yaa ngi topp action bi àndal ak dal ba nga topp lépp bu nga xam lépp ba nga am ay preuve leer nañ ma ne ko li nga wax sax dëgg la. nekk sa jabar lu mu la wax ci waa ji kon. xuma nee na ma. dem bi koy dóor. dem ba ma koy dóor. lu tax nga ko doon dóor yooyu. xam naa ni faram la. xam naa ni faram la. waaw pulaar la ñuy làkk xamoo lu ñuy làkk. Ndoye Bane bàyyi kii Seydina Mohamed. pulaar bi ñuy làkk pulaar mais Ndoye Bane ani cousine nag ay yónnee ay fer ak yooyu noonu. dem ma ñëw ibbi sama armoire dem marché ñëw ba mu demee marché laa xam lu muy jënd ji marché. naa ma kol laay jëndali sama yaay. kol lu mu ci dem ba marché HLM. marché yi mu romb yëpp a ko bëri. marché yi mu romb moo bëri pour dem marché HLM pour jënd kol rek ba mu ñëwee ma ne ko man tamit maa ngi génn dama génn sax daw duggaat ci biir kër gi parce que moment boobu dama bëggoon bu ma génnee ci néeg bi rek mu tekki bagage am ak yooyu mu duggaat ci néeg bi fekk ko mu tekki dara ma ne kii sa xaaral ma yónni ko ci waañ bi mu dem ci waañ bi ma ubbi armoire bi gis fa ay nuisette ay cuuraay yu kenn xamul ay fer barki rasulullah yu bees tax kenn daa jéegu ko. moom la jëndi woon. nga ne lu mu jëndi woon. ay nuisette ak ay fer dafa ñëw rek ma ibbi ko mbéj teel looloo indi du suñu xeex démb. mosuloo koo jëndal. mos na ma ko jëndal. waaye pourquoi mi dem di jënd ak beneen góor te am jëkkër dem di jëndal beneen góor. wala ni nuisette yeeg fer yi est-ce que du yow la ko jëndal. jëndalu ma ko. kon rendez-vous bi lay préparé nga. bi lay préparé. ba pare may wax nuisette yi kan nga mu ne ma sama benn copine moom moo ko yónni moom laa ko jëndal sa copine boobu ma ne ko sa copine boobu magum jëmm la am jëkkëram kooku li mu joo sa joowoo ko bu bëgg xam na fu ñuy jaayee nuisette te këram ak marché bi ñoo jàkkaarloo mu la yónni nuisette yow ma jóge fa dem seen kër seen waa kër ne ma kii niñ kaa bër gën ngir yàlla xam nga loolu tamit bu la ko nit waxee man xamul fu ma jëm ma ni ma kii comme fan laa ko war a kalaame ma woo jëkkëru magam sànq laa ko woo fii ne ko maa ngi fii auberge beeg yooyu kon loolu tax nga planqué wu ni ci auberge bi di ko xaar bugguma dara rëcc ma bu jaree fanaan sax Ndoye Bane naa fanaan bu jaree fanaan naa fanaan fi mu ne nii moo waa ji ngay xaar nañ ci buntu auberge loolu rek a ma intéressé dama intéressé wu ma man naa am preuve yu ma leer naa am naa preuve mais dama bëgg confirmer wan nit ñi ne li ma la doon wax mi ngi nii jàmm na ñooy ku nekk nag dem. léegi nag yow est-ce que xam na ni xam na foo ne. xamu ko yàlla tere bu ko xamoon bu ko xamee du fi ñëw. foo ko tàggu. man naa ko tàggu ne ko maa ngi Cees nii di noppalu ko. moom mu ne mi ngi fan. moom mu ne ma mu nee sax mi ngi seen kër mais xam naa newul seen kër parce que seen kër laa njëkk a dem kalaame ko
seen waa kër ne ma ko nañoo génn ci moom mi ngi xam naa ne mi ngi sama kër instant yi boo moytuwul day ranger ay kañ la war a dem Mali. neen tey la waxoon ne lay dem de xam naa si guddi gi nii lay dem xam waa ji mooy ñëw ci guddi gi. fii mooy Mali auberge bi mooy Mali. merci beaucoup Mali ngi nii fii mooy Mali Sénégal Mali kii la Mali Sénégal. fii moom daaru ka sax te kii. man nu mu def ba xam ko sax moo ma yëm doy waar. comme foo xamee ndaw si yàgg na fi ñëw ñun ñu nga xamante ci internet bi Facebook bi la ñu xamante. yàgg ma yegg Maroc non bu ñuy génn ay 3 mois yooyu dañuy génn boobu maa ngi Maroc mais mu wan ma jikko yoo xamante ni woo ma ni ki jigéen. yow da nga ko bëgg ni non bëggatuma ko de. suul naa ko këll heureusement ba amoon na. looy xaar ci fase ko. waaw léegi xam nga lan laay xaar bu fase ko. bu ma ko fasee nii te am victoire xam nga la muy am victoire Ndoye Bane. bu ma ko fasee day firi xappi mën na nekk ak waa ji. dinaa ko wan li nga bonloo suma xol. dinaa ko wan ne lu gën a bon loolu laa lay def. dinaa ko weer ba pare waa ji saaga bi ma saaga ma gën a métti mais bu bon loolu dama ko sax jege. kon affaire à suivre.